أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñu ngi dellu seeg yéen tey ci suñu bindub Laxdari mu nekk suñu ñetteelu bind ci Laxdari yu ngeen ci ànd ak seen mbokk Cheikh Omar Niang di leen ñaan rek ngeen continuer di abonné di partager ndaxte chaîne bi dara tax koo jóg lu dul diine ak xam-xam ak jàppalante tey nag moom mooy suñu ñetteelu bind ci téere bi ñu ngi doon wax ci li nga xamee ne ni moom moo di tuub ni mu waree jàmm bi waxoon charte yi nga xamee ne nii moom mooy tax tuub mën a baax borom téere bi ne wala yaxillu lahu daganul ci mukallaf bi an yu axira tawbata mu yéexe tuub daganul ci moom def bàkkaar ba pare di yéex a tuub daganul ci mukallaf bi bu defee bàkkaar rek dafa war a gaaw dem tuub ndaxte kat bàkkaar moom boo ko defee rek boo ko tuubee yàlla nangol la tuub ga yàkki defutoon bàkkaar bi yéen a yam yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na at-taa'ibu mina dambi kaman laa damba la képp koo xam ne dafa tuub ci bàkkaar moo ki deful woon bàkkaar ñoo yam kon nag bu defee bàkkaar rek na daw gaaw a dem tuubi yéex a tuub beneen bàkkaar la yéex a tuub rek bu ko defee loolu beneen bàkkaar la waat mu ne wala yaqulu wala yaqula wala yaxillu lahu an yaqula ba tey wala nga ne wala yaqulu waru la wax moom mukallaf bi naan man de damay toog xatta yahdiyanillahu ba yàlla gindi ma waaw di def say bàkkaar ne lii daal ak ngone la rek dañ koy weesu waaw comme dañoo nekk ci ngone dañu koy weesu buñ demee ba nekk mag moom danañ jaamu yàlla wala lii ngay maanaam lii may def daal yàlla ma gindi wut waaye su ma gindee dinaa gindi ku bàyyi ko loolu daganul ci mukallaf mu koy wax lu tax mu ne fa innahu naka wax jooju min alaamati shaqaa dafa bokk ci màndargay texee di waaw koo xam ne ni dafa nar a texee di dëgg ñàkk yiw dëgg moom mooy wax loolu wal xidlaani ak get ci mooy koo xamee ne ni yàlla daf koo sorile ndimbalam maanaam koo xam ne yàlla dimbalewu ko daf ko bàyyi na le rek waaw koo xamee ne ni yàlla dimbalewu ko tegu ko loxo pour mu jub kooku souvent moom mooy wax ji wa tamsil basirati ak far gis-gisu xol damay toog ba yàlla gindi ba loolu daal ku koy wax daanaka boo ko xoolee xol baa gumba maanaam xol ba doon gisatul dafa gumba te nag gumba ci bët moo tax ne gumba ci xol ndax yàlla ne fa innaha la taamal absar walakin taamal qulubu allati fi suduri tey bu ñu méngalee gumba ak bët ak gumba ak xol da ngay xam ne gumba xol moom moo gën a metti fuuf gumba ak bët gumba ci bët daal te sab xol di gis moo gën sab xol gumba te say bët di gis borom téere bi ne waaye ji bu war naa alayhi ci mukallaf bi xifzu lisaanihi mu wattu làmmiñam dafa war ci moom mu daal di wattu làmmiñam minal fahshaa ci ñaawteef na fexe ba làmmiñam bu mu ci wax lenn loo xamee ne ni lu ñaaw la te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne woon na ki gën a bon ab wàccuwaay ci nit ñi yawmal qiyaam mooy ki nga xamee ne ni ñépp dañ ko fay bàyyi ngir wattani ko làmmiñam mu ñaaw rek inna sharra nnaasi manzilatan inda allahi man tarakahu nnaasu ittiqaa fuhshihi moo tax kon mukallaf bi war na wattu làmmiñam fexe ba bu ci wax loo xamee ne nii lu ñaaw la wal kalaamil qabiixi ak wax ju bon wa aymaani talaaqi ak ngiñal pase na fexe ba bu ma ko wax ci làmmiñam la mooy ngiñal pase arab yi dafa am ñoo xamee ne nii dañoo aada woo woon bu ñuy giñ ci seen pasem jabar maanaam ngiñ nit ki bu koy def day xool li gën a màgg ci moom mu wàcc ci loolu pour wax la ne kat lii muy wax dëgg la léegi nag yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee daal di tere nit ñi ne bu kenn génnee ci lu dul yàlla képp kuy giñ na giñ ci yàlla wala bu ko mu noppi bañ a giñ moo tax kon looloo tax borom téere bi tudd ko dafa
am ci aadaay arab yi ñoo xam ne ni dañ doon giñ ci seen buumu sëy waaw giñ naa ci sama pasam jabar wala giñ naa ci sama gorelug jaam mu ne loolu na mu kallaf bi fexe ba bu mu koy def ci làmmiñam wantihaaril muslim ak jànni ab jullit wala gëdd ko na fexe ba bu mu ko def ci làmmiñam xaq bi nga am boobu la am kon nag waroo koo dépassé wa ihanatihi ak di ko doyadal na fexe ba mu làmmiñam bu mu ca doyadal ab jullit moom mukallaf bi wa sabbihi ak di ko ŋañ di ko saaga na fexe bu mu ko def ci làmmiñam parce que nag jullit bu saagaa moroomum jullitam rek na xam ne ak kàccoor mu ngi ci moom ak fisq yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne sababul muslimi fisqun wa qitaaluhu nag kufr saaga ab jullit moom képp koy def xamal ne yow kàccoor nga jullit nga waaye am na bàkkaar yooyu xam ne yaa ngi koy def te faasiq yi tey kooku mënta nekk àdd la ku maandu tey buñ doon wut ay seede ci lislaam kuy saaga moroomum jullitam mënta nekk seede loolu benn la ci kon na fexe ba mu saaga mbokkum jullitam ci làmmiñam wa taxwiifihi na fexe bu muy ragalloo mbokkam jullitam fii gayri xaqin ci loo xamee ne ni du dëgg sharciyin ga di ko jóg sharia dëgg sharia mooy lan nit ki boo koy tiitaloo sa mbokkam jullit nga koy tiital ko ci li nga xamee ne ni moom la alxuraan tiitalee sawara mbugalum bàmmeel wala gëtën boo rayee ñu rey la wala boo defee nangam daañu la duma nangam loolu la ñuy tiitalee ab jullit mu rek waaye loo xamee ne nii parce que loolu dëgg la ba pare dëgg sharia la waaye tey même loo xamee ne ni dëgg la waaye du dëgg sharia alxuraan tiitalewu ci sunna tiitalewu ci da gënul nga ci tiital sa borom jullit bu ko defee mbokk yi kon tey fii la ñuy yem ak yéen lu ci jub ci yàlla lu ci dëng ci ñun la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh